kon iblis a ngi noonu ku ñàkk kóllëre la parce que dafa fàtte daa fakk jëf moo tax ñu génne ko wa kaana minal kaafirina mu mujj bokk ci ñi ñuy tuddee ay yéefar loolu mooy baatu kaafir mooy koo xam ne dafa fakk jëf teraanga yuñ ko defal mu suul ko lank ni du ko gis waqul na ñu wax ñun yàlla yaa aadamu yow aadam uskun dëkkal anta yow wa zawjuka ak sa soxna si aljannata aljanna yàlla teral aadama waaw parce que iblis torox na mooy dégradé nañ ko lan moo tax ñu dégradé ko parce que dafa rëy nee na moom mënu fi nekk ak temps bi mu fi def asamaan bu ne iblis siégé na ko daan na jiite ay kuréelu malaayika ñuy ànd di jaamu yàlla ànd ak loolu yëpp nekkul malaayika junne la woon dinañ ko jàng ci kanam waaye nag góorgóorloom ak yitteem ci jaamu yàlla lu ne tuddee nañ ko zahid ak aabid ak jaamu kotu yàlla bi ku dëddu àdduna ki lu ne tuddee nañ ko waaye boobu ci état boobu la tolloon mais bi mu alkoo lañ ko door a tuddee iblis mooy ku yàq koo xam ne mission yëpp yàq rek la aljannata aljanna wakula minha na ngeen lekk ci biir aljanna ji ragadan ak yaatu-yaatu maanaam ajana yéen daal lépp yaatu na ci yéen waaw ngeen di yaataa yimbe ci biir ajana ji fu leen neex dem leen lu leen neex lekk leen lu ngeen bëgg jël leen wakula ngeen lekk minha ci aljana jooju ragadan ngeen am fa yaatu-yaatu haysu shi'tuma fu leen soob waaye nag wala tagraba bu leen jege de hadihi shajarata bile garab am na benn garab bu leen fa yàlla tere nag ne leen garab gi moom bu leen ko laal su ngeen laalee garab gi dey fa takuna da ngeen nekk min az-zalimina ci tooñkat yi ndax li ci borom sharx yi di wax naan mooy garab sàngam wala garab sàngam loolu détail yooyu jarul dugg li am solo mooy garabu aljanna la mën na am wàccul ci kaw suuf waaye daal yàlla nee na tere naa leen benn garab ci garabu aljanna yi waaye nag libéré naa leen ci yeneen yi ci des yépp nanu jël lu leen neex waaye garab gii moom bu ngeen ko laalee di ngeen tooñ xam nga yàlla informé na leen kon mënoon na leen bàyyi ñu tëmax tëmaxi rek ba juum mu dàq leen ci biti waaye da leen a teel a informé naka la leen wax garab gi su ngeen ko laalee tooñ iblis na kon am naa bunt kon garab gii bu ko aadama laalee affaire am yàqu dina ko laal de daal di commencé soldaalam di defi pexe pour tarxiisloo aadama pour mu laal ko gis nga pexe yooyu ba nii ci la iblis nekk dañu ci waaye pexe yooyu fexe ba def ci xelu aadama ak xawaa ñu lekk ci garab googu fa azalahuma mu tarxiisloo leen ñoom ñaar dig leen lu amul ne leen garab gii ku ko lekk doo dee ne leen garab gii ku ko lekk da ngay sax ci nguur abadan aadama ak xawaa lekk ci garab gi mooy fa azalahuma mu tarxiis loo leen asheytaanu cheytaane anha wallis aljanna mooy lan mooy ñu laal garab gi yàlla doon tere fa axrajahuma ñu génnee leen mimma kaana ngir la ñu nekkoon wala nga ne ci sababu la ñu nekkoon fii fa axrajahuma ñu génnee leen mimma kaana ca fa ñu nekkoon fii ca moom te mooy xéewal yañ nekkoon mooy xéewalu aljana yi waqul naa ñu wax leen ñun yàlla muy aadama ak xawa ixbitu wàcc leen waaw dem leen ci kaw suuf acca léegi planète terre ngeen jëm loolu yàlla pare woon na ko moo tax aadama kenn du ko yedd li mu def du bàkkaar li mu def programme la waaw aadama bu dellu si waatoon da koy lekk ndeysaan am na benn nitu yàlla buñ ko daan yëgale ba naan ko aadama day ak li mu lekk garab gi moo ñu ko yóbbaale mu ne aadama li mu def dafa tuuti man bu doon man damay lekk garab gi lekkaale reen yi waaw parce que nee na lekkuk aadama moo nu andi ci kaw suuf ba xamul ñu yonti yàlla muhammad mu ne xam yonenti bi rek jar na lekk garab gi ba buddiwaale reen yi lekk ko parce que bu dul woon ak loolu tey lii nu am ci yonenti bi duñu ko am kon ñun ak bàyyi ma ñooy yem wallahi dëgg la mën nga bañ a génn àjjana di lekk di naan mais après bàyyi ma ngay doon doo xam ku yonenti bi te ku xamul yonenti bi rek daanaka bàyyi maa la tane di nga lekk di nga naan mais doo xam li xew doo xam yàlla doo xam yonent bàyyi ma yaa ngi lekk di naan di nelaw di sëy te yow ku ne la kaay mel ni bàyyi ma yi nga bañ ku ne la kaay mel ni bàyyi ma yi nga ne bàyyil ma nekk nit
loolu li la ko may parce que leeru yonent bi nga ñam nekk jullit xam nga ko doo delluwaat mukk ci dund bàyyi ma te mooy nekk ajana rek di lekk di naan te xamoo li xew moo tax aadama la mu def du bàkkaar xam na ko te sax nag programme la woon parce que yàlla pare woon na ci ginnaaw ne inni jaa'ilun fil ardi mais foog aadama laal garab gi pour ñu wàcc ard moo tax aadama dafa laal garab gi rek mu ne ko ihbitu waaw ihbitu wàcc leen baadukum li baadin ñenn ci yéen ñeel ñi ci des aduwun ay noon la ñuy doon waaw walakum fiha walakum fil ardi ñeel na leen ci kaw suuf mustaqarun barab bu ngeen mën a sax di fa dund noonoo gi commencé mooy nit ak jinne noonoo gi commencé mooy nit ak jaan noonoo gi commencé mooy nit ak iblis noonoo gi commencé mooy nit ak nit ci boppam waaw baadukum li baadin aduwun fee nag loolu amu fa mais fii moom xeexoo yeeg mattante yi du jeex nag de da ngay arrangé rek heure bu coow amee ñu arrangé leneen ñëwaat mais kër jéeg bëri bii du jeex ba dina tukki ku yebul nangu dong waaw waaye bëre par force boo bëree wulit ñu bëre daanu sa kaw waaw àddina lii la baaxoo bu la ci kenn nax yonent ak sëriñ ak wàlli yoo ci yem bëre rek seytaane kenn la bawul waaw nitu diine sax la gën a yab nag faf moom boo bëree mu bëre boo bëriwul mu ñëw guuf la ne la daanu bëre par force te boo sàgganee ba mu daane la rek nga yàqu àddina ak alaxira kon nooy def waaye sëggal bëre rek waaw te wéeru ci yàlla waaw kon nag àddinaa ngi noonu walakum fil ardi mustaqarun am ngeen ci àddina saxuwaay loolu moo lay woon doomu aadama fii la mën a dund wa mataaun ak xéewlukaay ilaa xiinin ba seen àpp jot mën ngeen fa nekk di dund di xéewlu ba ngeen dee xam nga yeneen planètes yi dañu wax ni gisuñu fu nit mën a dund mais suñu borom nee ne fii moom am nañ fi mustaqar mën nañ fi sax ba àddina tukki am nañ fi mataaun am nañ fi ay xéewlukaay ay lekkan fi ay naanan fi lu nekkan fi mais am na yeneen i planètes yi am mais amul lool xëy na nag am na pétrole am na gaz am na yeneen yu fa nekk mais amul lu mën a dundal doomu aadama fa talaqaa aadama di jooy nag jooy yu metti waaye fa talaqaa daal di ko sax fa talaqaa daal di déey fa talaqaa daal di fite mooy mu dicté aadamu min rabbihi mu tukkee ci boromam kalimaatin ay baat comme aadama bëgg na jéggulu yàlla mi ngi ñëw ci kaw suuf waaye nag bëggul àndaale meru yàlla aadama nag di wër fan lay jégguloo yàlla di ko jooy yu metti sunu borom sako ay baat yooyu mooy fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaatin yàlla fite aadama ay baat ne ko na wax baat yooyu pour jégguloo ko sunu borom looloo tax boroom xam-xam yi ne foofu la sufiyanke yu bare jëlee joxe wirt ndax yàlla moo njëkk a déey aadama ay baat aadama jàpp ci baat yooyu di ci tudd yàlla di jéggulu loolu mooy fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaatin su ko defee nee nañu subhanaka allahuma wa bihamdik wa tabaraka asmuk wa taala jadduk wa la ilaha gayruk wa la ilaha illa ant zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dunuba illa ant am nañu ne baat yooyu la ko yàlla wax yàlla rek xam lu mu ko déey waaye daal loolu lenn la ci li boroom xam-xam yi wax yàlla sa ko baat yooyu aadama di ko zikkar yàlla jéggal ko bi aadama zikkaree baat yooyu rek fa taaba alayhi ñu nangu tuubam fa taaba mu nangu tuub alayhi ci mu am aadama njëkk muy génn àddina innahu nekk moom buur yàlla huwa moom attawaabu mooy nangaakoonu tuub arrahimu mooy yërëmaakoon bi xul naa ñu daal di wax ñun yàlla ihbitu wàcc leen minha tukkee ci aljanna jamian mboole seen nag aadamaak xawaak iblis ak ñépp acca jëm leen ci kaw suuf fa imma benn yaati yannakum dana leen dikkal min nii jógee ci man hudan njub hudan ab téere hudan ab yonent yàlla ne dem leen ci kaw suuf mën naa am wala nga ne benn danaa leen yónnee sama ndaw mooy yonent yi mu indi mooy téere yi mu wàcc ci kaw suuf loolu mooy hudan mooy njub gi fa imma yatiyannakum benn dana leen dikkal min nii mu jógee ci man hudan njub mooy sama ndaw wala sama téere fa man tabia képp ku topp hudaaya sama njub googu
hudaaya sama yonent boobu hudaaya sama téere boobu kooku falaa xawfun bu mu am dara lu muy ragal alim ci ñoom wala nga ne falaa xawfun déetug ragal alim ci ñoom wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy aji jàq mu ne dëgg la de dem jóge fii ci àjjana dem àddina di tâtonner pour ñëw am na risque waaye ku topp njub gi bul tiit bul ragal walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika asxaabu naari hum fiha xaalidoon walladina gaa ñi nga xam ne nag kafaru dañoo weddi buur yàlla wa kaddabu ñu weddi encore wala ñu weddi ba léegi rek bi ayatina suñu aaya yi ulaayika ñooñu mooy suñu téere yi bokk ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy waa safara piir ñoom sax fiihaa ci safara boobu xaaliduuna fa la ñuy sax kon nag yaa bani israil yéen waa bani israil ay nit yu baax lañ woon bu njëkk dana mujj la nu weddi rek waaye bani israil mooy waa kër yi yonti yàlla yanquuba foo déggee yaa bani israil rek mooy waa kër yonti yàlla yanquub mooy israilu ci ñoom mooy abdullahi jaamub yàlla yanquub moo tudd israilu mbooleem ñu njabootoo ci moom nag ñooñu leen tuddee bani israil wala nga ne bani yanquub uzkuru fàttaliku leen tudd leen wane leen ni'mati sama xéewal allati xéewal gi nga xam ne an'amtu xéewal naa aleykum ci yéen mooy yónnee naa ci yéen ay yonent yu dul jeex def leen ngeen nekkoon way gëm waa ji loolu xéewal la kon nag wa aw fu matal leen bi ahdi sama kóllëre man tamit u fii ma matal bi ahdikum seen kóllëre sama kóllëre gi yéen lan la mooy dañu kóllërente da ngeen ma war a jaamu kon matal leen kóllëre gi wéetal yàlla te bañ ko bokkaaleeg dara kóllëre gi la doomu aadama séq ak yàlla de waaye séqul ak moom naan ko danga may dugal àjjana ak nii nga may dugaleeg doo ma dugalee nii déedéet kóllëre gi mooy da ngay jaamu yàlla te bañ ko bokkaale ak dara kóllëre yàlla ci yow mooy lan mooy sunu boroom yool la gërëm la dugal la aljanna kon nag wa iyaaya man yàlla farhabuni ragal leen ma farhabuni ragal leen wa iyaaya man yàlla kon wa aminu na ngeen gëm bi ma anzaltu li ma wàcce te moo di alquran ji musaddiqan mbir mu nekk di aji dëggal li ma maakum li ànd ak yéen te moo di tawraat alquran bi mu ñëwee weddiwul tawraat weddiwul injil kon alquran dafa ñëw di dëggal seen téere yooyu moo tax ngeen war ko dëggal moom alquran kon nag wala takunu bu leen nekk awwala kaafirin njël benn ak ñi nar a njëkk a weddi bii ci téere yàlla bii di alquran wala tastaru ngalawaay bu leen jëndee wala tastaru ngalawaay bu leen weccee bi aayaati laayi téere yàlla bii aaya yàlla gii diina yàlla bii samanan njëkk xalilan gu néew te moo di addina tax nga bañ a nangul diine yow jaay nga diine jëndee addina mooy wala tastaru bi aayaati yi samanan xalilan bu leen jëndee sama aaya yi bu leen weccee sama téere bi bu leen weccee sama diine ji njëg gu néew te mooy addina wa iyaaya man yàlla fattaquni ragal leen ma wala talbisul xaqa bu leen njar dëgg wala talbisul xaqa bu leen jaxase dëgg wala talbisul xaqa bu leen muur ak dëgg bil baatili ci ak neen maanaam jël ay neen ne ca jël ak dëgg muur ko ci kaw nekk ci ay caaxaan ba pare jël diine masque ka ci kawam loolu mooy wala talbisul xaqa bil baatili mooy bu leen njar dëgg gi ak neen yi wa taktumuuna al xaqa ngeen di nëbbu dëgg gi wa antum yéen taalamuuna ngeen xam ne lii mooy dëgg xam nga téere yu njëkk yi ñoom dañ daan jàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ngay jàngee siira lañ daan jàngee yonent bi nan lay mel nan lay tudd kan moo koy jur kañ lay ñëw fan lay ñëwee dundam yëpp dañ koy jàng biñ demee ba gis affaire bi ñëw na nag ñu xool arrangé wu leen parce que dañoo bëggoon mu nekk yahud nekkul yahud ñu mer dem ci seen téere yi di ko falsifier di soppiwaat fuñ ne woon kii ñëw day xees ñoom ñu ne day ñuul buñ ne day digg doomu ñu ne day ñool bépp bu yàlla wax ñoom ñu ñëw déformé ko indi beneen bi suñu borom ne waaye bàyyi leen nëbbu dëgg gi te xam ngeen ni kii la yàlla doon wax yegg si na yéen a ngi nëbbu dëgg gi mooy wala taktumul xaqa bu leen nëbbu dëgg gi te moo di yonti yàlla muhammad
wa antum yéen taalamuuna xam ngeen ne moom mooy dëgg loolu ngeen jàngoon ci seeni téere kon nag wa aqimu salaata saxal leen julli gis nga daa iman mi ngi indi baatu aqimu da nga ci jàngee ñaar mooy doo ko bàyyi ba baa ngay dee ñaareel bi ci des mbooloo koy def collectif moo tax mbokk yi yàlla nañu dund ba feebar bi jeex ñu delluwaat ci julli mbooloo ya waaye bu feebar bi tax mukk ñu ñàkkal solo julli mbooloo wane ne julli kenn mën naa nekk ba ñu bëgg a nasaxal julli mbooloo te yàlla fu muy wax ci alquran rek aqimu collectif bi lay wax saxal leen julli def leen ko ci mbooloo def leen ko ci mbooloo waa ji feebar bi ñëw na bu nekkee ngant warul tax ñu doyadal yële nag nañu xool rek nu ñu dëkkee ak moom waaye nañu joxaat gëdd julli mbooloo du yem ak julli kenn ba àddina tukki mukk ci àddina te loolu la yonent wax sallallahu alayhi wasallam kon wa aqimu salaata ngi noonu na ngeen di saxal julli wa atu zakata ngeen di joxe azaka nit ñi nañuy joxe azaka def ay sponsor baax na lool société yëpp sponsor rek la ñuy liggéey théâtre buñ gis sponsorisé ko xam naa ñoom monsieur Ndiaye dinañ ma mere waaye ñoo xam sponsorisé rek lañ mën dee leen génne azaka nañuy joxe azaka maye baax na joxe addiya baax na sponsor baax na waaye azaka mooy farata ku ko ci dul génne di nga ko layoo de ay jël ay milliards di investir di joxe sponsor rek te doo joxe azaka moom musiba warka'u na ngeen julli gis nga ma'a raaki'iina ànd ak jullikat ya gis nga julli mbooloo ñëwaat na dafa bare lu ko yàlla di cité alquran doo ci gis fu la yàlla di dugalee naan julli leen benn loolu li muy tegtale mooy julli mbooloo dafa am solo kon nag même bu feebar bi nekkee ngant nañu fexe bu ñuy traité julli kenn ñu bañ a doyadal julli mbooloo waaye julli mbooloo du farata julli mbooloo amul solo ma ne saa waaye loolu ëpp na nag dëgg nag nangu leen rek ne julli mbooloo lu am solo la ak li muy def ci jullit ak ni mu leen di boole lu yaatu lu rëy la kon mbokk yi mën nañu teg foofu suñu baaraam tey ci wa aatu zakata warka'u ma'a raaki'in aaya ñeent fukk ak ñeent ba nu dellu si waxtaan ak jàmm di jaajëfal mbokk téléspectateurs yi doon bàyyi xel seen chaîne bi di Al Amine TV waaye di jaajëfal suñu caméraman bi Aljuma Sow jaajëfal monsieur Ndiaye jaajëfal ñoom Aline jaajëfal mbokk yi bàyyi xel tafsir bi yëpp di ñaan suñu borom mu yëkkatil ñu chaîne bi def ko mu bokk ci chaîne yi gën a kawe incha allahu taala wasalaamu aleykum wa rahmatullah